xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. ba tey mbokk yi ak Rio Events ñu leen di présenter combat bi tamit muy am ci fii ci Tëngéej stade Ngalandou Diouf le 22 février ki nga xamante ni mooy Bébé Rio ak Aldo bu ndaw dama leen di bàyyi ñoom tamit ñu wax ndax ci présentation bi lañ bokk champion maa lay ziar. maa la koy delloo maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Tëngéej di sant sama yaay di sant sama papa waaw di woote làmb ji gaañ waa Tëngéej ñëpp nañ si ñëw jàpp waaw. maire Tëngéej bi tamit nañ ñu dimbali te jàppale ñu bàyyi. ñun ay doomu Tëngéej lañ. waaw nañ ñu yomb dooram combat ren. waaw bii mooy sama premier combat. bii mooy sa premier combat. waaw di si ñaan yàlla nag mu may ma ndam lu seddu guy. waaw ngay wuyoo Bébé Rio waa Tëngéej tëgg la nga war a bëre biir Tëngéej. waaw loolu ñu ngi siy kontaan tamit di maa ngi sant sama ménagère maam ñaaw. parce que lépp moom la su ko neexoon mën na ma bañ a tëggal combat. dëgg la waaw. mais lépp ñu ngi koy sant di ko delloowaat lépp. di woote waa Tëngéej ñëpp autorité yëpp nañ ñëw jàppale waa Tëngéej. jàppale gars yi tamit waa Rio Events. xam ne ñun lañ fi nekkal ñun lañ bëgg a dimbali ñun lañ bëgg a jàppale. waaw. ayca Aldo bu ndaw ñu bàyyi la nga nuyoo présenté wu. waaw bisimilah. bisimilah nawal yàlla. Aldo baat bi set na de naanagul café. kay naan naa café muy ñëw. ayca noo ko dal. bisimilah. man la Aldo bu ndaw. maa jógee fi ba Jaxaay. waaw Jaxaay nga bàyyi ko. Jaxaay laa bàyyi ko. bii mooy sa premier combat yow tamit. bii mooy sama premier combat. ki nga war a bëreel bii mooy premier combat am yow it bii mooy sa premier combat ngeen war ko bëre fii ci Tëngéej stade Ngalandou Diouf le 22 février. waaw combat bu neex la incha allah. na waaj ak jour ba rek. waaw lu mun a waaj na ko waaj. mais xale bi ñeme na la de. ñeme na mais na waaj rek. waaw moom kii est-ce que parewul. bu pare nañ fi surtout lépp. pare nga ci lépp. si lépp. incha allah rabbi. nee na nga wàcc yaag say mbokk pare na. nekk bés bi yembees de. yembees. yàgg na. fii mafia Tëngéej bi la. laa ilaaha illallah. waaw double moteur sans radiateur. laa ilaaha illallah. ñun bàyyi xoolal ay moteur allemand lañ. dañuy tàng di monter. nekkoon préparé ak ay mbokkam ak jaxaay bi nga am de. booy jaxaay loolu du fee. loolu benn jooy la. laa ilaaha illallah. benn science dañ koy def si jaabul bi fii léegi. xam nga booy jaxaay dañoo sonal nag waa Tëngéej boo bëggee dégg-dégg. moo ñoo xam nañ waa Tëngéej. dañ lay ruube jaxase la ci biir géew beeg lépp spectacle ba. gars yi xam nañ waa Tëngéej. yàgg na. waa Tëngéej xam nañ waa jaxaay. lu ma ko wax rek laa koy wax suñu gisante bi rek. nee naa mbaru Tëngéej yabuñ mbaru jaxaay. wax naa ko te loolu na si bàyyi xel. te loolu di nga ko confirmer le jour bi. incha allah rabbi si kattanu yàlla. laa ilaaha illallah. mais nga am premier combat par rapport ak mbapat yi nga xamante ni doon ngeen ko bëre est-ce que xam nga différence su arène ak mbapat. non xam nañ ko bu baax. xam nañ lu ne si arène xam nañ lu ne si mbapat. waaw. en tout cas ba tey mi ngi noonu mbokk yi nii la waa Rio Events di def saa su ne tëggal leen combat ay xale yoo xam ne surtout mosuñoo bëre ñu ñëw taxawu leen jàppale leen na gën a autorités yi ak ñi ngànk stade Ngalandou Diouf nañ gën a bàyyi xel promoteurs yi bëgg a tëgg biir Tëngéej rawatina waa Rio Events bi nga xamante ni fi lañ dëkk ndax nee naa la gën a jege gën a yey ñu jàppale leen ci organisation bi ndax boo nee Tëngéej ku ne xam na organisation bi fa nekk suuf yeeg leneen ak leneen ak leneen da ngay tëgg làmb sax ba pare après doo ci dese dara li ko waral mooy frais de organisation yi nga xamante ni dafa bari te liy gën a motiver promoteur moom mooy mu tëgg dese sax même bu dee juróomi dërëm mu permettre ko mu mën a tëggaat ay xale te xale yi boo nee làmb ne facteur de développement ku ci nekk boo ko laajee mun la daanaka li may liggéey demeetul noonu maa ngi ko concentré wu ci làmb nga yëkkati xaalis jox ko mu jox yaayam jox papaam jox keneen ak keneen di ci jaamu yàlla ñooñu dañ leen a war a jàppale bu baax a baax ndax Rio Events entreprise la boo xamante ni lépp lu jëm ci wàllu événementiel ñoom dañ koy tëgg te nee nañ bay sa weewu tànk buñ tàmbalee Tëngéej donte bëgguñu yam Tëngéej bëgg nañ ko décentraliser waa Tëngéej kenn waru leen ci mën a jiitu rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a ngànk stade bi léegi dañ lay bàyyi ngay woo sa mbokk ak say supporters nga jox leen rendez-vous ñëpp xam ni kat doomu jaxaay bi am na combat. waaw maa ngi woo sama waa jaxaay ñëpp waa Balion 11 bi. ma fi ak lu. yaay ba négri si jaxaay. man maa ngi égri Père Serigne Ndiaye. Père Serigne Ndiaye ok ñoom vite fait. ñoom vite fait. dëgg la ay champion kese ñoo fa ne nag. maa ngi woo nag jaxaay waa jaxaay ñëpp. waa Balion 11 ñëpp. ak lu mbéy ma fi ak gétte gi ba su ma fi bu ndaw yëpp. waa jaxaay 1
Jaxaay 2 12B bàyyi ba kenn waaw bëgg naa ñëpp ñëw jàpp si la ñoom Maama Lamine 2 Maama Lamine Sita Aldo sama tooma ak Yille Baba Yille maa ngi woo ñëpp si combat bi ñoom vite fait ñëpp si combat bi te bi moom sama premier combat ndeysaan bëgg naa ñëpp jàpp si nag la ilaha illallah billaahi ñëpp ñëw jàpp taxaw la ñëpp jàpp ñëw taxaw ma ndeysaan mi ngi noonu incha allah rabbi ñu ngi lay xam ne lamb ji nag suñu lamb lay doon ko waa billaahi si kàttanu yàlla suñu borom yaa ko jëlal sa bopp maa ko jël ñoo ko jël suñu bopp lamb ji ñoo ko jël suñu bopp lamb nan tey la lamb naa ni tey la léegi naa wax leen nag si lamb ji mooy lan tuuti jarul xeeb tuuti pexe jara xeeb tuuti jarul xeeb tuuti pexe moo jara xeeb moo jara xeeb te yow sa pexe tuutiwul tegal foofu sa baaraam ñu bàyyi la nga tàggatoo ndax lii du ma ko bàyyi mu sori ndax dañuy xaar face to face ba faam ñu denc leneen ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw alhamdulilah ina wala yàlla sant sëñ Tuubaa bu baax di sant sama sëriñ Baye mu Kabaro yàlla na fi yàgg te wér di woo Vert Noir yëpp Kabaro yëpp na ñëw jàpp si combat bi di woo mafia 1237 bi mafia 632 bi di woo tamit mafia Kënsërënsa bi day daw rek waaw nag gaa yi ñëw jàpp si combat bi narul yomb Rio la de te booy jaxaay du ñu yeb waaw bu ñu fi duggee de ko mu de ku dugal sa loxo dañ koy këtt noonu la demee nag mi ngi noonu mbokk yi woo tamit waaw sama waa Ikiri Songane Gueye champion yi mag yaa fa di ñaanal maa waada doomu daangu combat bi yàlla na ko si yàlla may ndam waaw ay caatu yoof yàlla nañ ko daan jël bu leer naañi waaw Karbala tamit ñu ngi koy ñaanal di ñaanal champion yi yëpp di nekk si équipe bi bëri na ay champion ay mamaya bëri nañ waaw ama neex tamit gars yi liñ def du code waaw dañ ko teg si yoon bàyyi jërëjëf ñun tëngee leen dëkk na ci gars yi jàpp waaw dañoo bokk si làmb waaw am na solo acca jërëjëf mbër di sa bopp kii làmb ji wax rek la si am rek war na yàlla wax rek la ci am wax rek la si am non nee naa la li nga bëgg a développé xam naa ko mais dama bëgg a bàyyi ba face to face ba ñu rek dañ leen di présenté nii rek wax leen loo xamante ni mënut a ñàkk kon gis ngeen ko maa ngi sant Père Adjuma sama paala sama lépp la yàgg na maa taxaw samay combat billaay ko papa aw ma fayam war na yàlla ak maire sama maire waa ko ñëpp aw ma seen fan yàgg nañ maa taxaw samay combat jërëjëf te combat bi maa ngi leen di woo bu baax a baax lu ñu si mën a jàpp doyul ñoo jàpp ci billaahi jërëjëf combat suñ combat la ko waa merci beaucoup Aldo merci beaucoup Bébé Rio gars yi ba tey rendez-vous le 22 février Tëngéej stade Ngalandou Diouf jërëjëf waaw asalaamaaleykum waa Tëngéej ñu ngi leen di ñëw di leen présenter lamb yi nga xam ne tey jii moo war a am fii ci stade Ngalandou Diouf muy le 22 février muy Rio Events ñu ñëw tey si ki nga xam ne tey jii mooy Bour Sine bu nekk écurie Kaay Baax Bour Sine ñu ngi lay nuyu di la wax tey da nga ñëw jàkkaarloog sa adversaire muy Pokola waaw ngeen nekk yéen ñaan ñëpp ay doomu Tëngéej lii rek da leen di wan ni làmb lu nekk mën na ne parce que bëre nekkul ay affaire kii ay adversaire ngeen nekk ay doomu Tëngéej ñuy maam ñaaw def loolu pour wan ak lu làmb ni leen loolu mën na nekk te dinañ ko bëre ci jàmm incha allah waaw léegi yow looy wax sa adversaire d'habitude maa ngi nuyoo ñëpp di la nuyu yow tamit di ma fi nuyu ñu su fekk di nuyu tam sama adversaire bu baax a baax di nuyu waa Tëngéej yëpp waaw li làmb la quoi comme li yeneen làmb yi rek waaw te ñu ngi koy waajal bu baax a baax quoi incha allah. waaw kon di ñëwaat aussi di sa adversaire muy Pokola nekk écurie Songane Gueye Pokola yow looy wax sa adversaire bi nga xam ne tey sa doomu ndey la sa dëkkandoo nekk sa xarit. waaw salaamaaleykum waa Tëngéej salaamaaleykum waa Daang waaw moom sama adversaire la ku baax la sama nit làmb foo kafre rek la jaay suñu image bi war nañ écrit jegeen sax war nañ mën a bëri parce que du affaire banditisme foo kafre rek la ku nekk lu ngay suturloo pour yóbbu say waajur waaw loolu rek laa am lu may wax waa Tëngéej. léegi ñan ngay woo si làmb ji yow ñan nga si woo pour le 22 bi. waaw le 22 bi tamit damay lancer benn message autorité yi doomu Tëngéej ñoo woote waa Rio Events stade bi tamit nañ ñu ko mën a wàññil rek ñun buñ ñu ko wàññilee ñun xoolal soxlootuñ dara bu ñu kenn jàppale ñun stade bi nañ ko wàññi rek mais tamit damay woo ñi nga xam ne dañ nekk si man waaw muy ngóor sob ay ngóor sob waaw lamp sob Aziz Malick dama leen woo at waa mbaar bi waa Kër Ndiaylo Pape Sow Ndiogu Gida at Baye Fall mu Kabaro
waaw Cheikh Elimane jawrin lamba ci sa lamba la de ñëw leen at doomu daangu nag yàlla may ka ndam Karbala Thier yàlla na leen yàlla may ndam waaw ñooñu moom loolu mooy loolu. yow ñan ngay woo si làmb ji. waaw d'habitude maa ngi woo waa Tëngéej yëpp di woo sam ku si mel ni sama waa koñ ASC bi mbooloo bi waaw di si woo ku si mel ni Jibi Mar di si woo staff bi yëpp ku si mel ni Cheikh waaw Cheikh Sow ku si nekk tamit di si woo ñëpp daal maa ngi si woo ñëpp ñoom Pa Ousmane ñoom Baye xam nga maa ngi woo ñëpp si làmb ñoo jàpp si waaw di wax nag autorités yi di wax waa Tëngéej nañ jàpp tamit si stade bi parce que stade bi tamit ñun si dëkk bi lañ dëkk quoi te amaana boo dëggee si dëkk bi xam nga ñee bu ñëwee mën na jox 100% mais ñun mën nañ ko xaaj def ko 50% jël parce que doomu dëkk bi la quoi te làmb tëgg ko rek dafa métti kon si kaw loolu nañ ñu jàppale xam nga waa Rio Events jàppale leen bu baax si affaire yi waaw autorités yi yëpp nañ ñëw waaw di nag tam sponsor yëpp nañ ñëw jàpp si combat bi te dinañ gis tam combat bu neex man ak moom waaw ñoo fi dëkk nag dëgg la mais tamit xam nga combat la dinañ bëre bu ne incha allah si kàttanu boromam waaw. waa kon ñu ngi leen di wax dëgg yàlla di leen delloo di leen gërëm di wax ni comme ni ko maam ñaaw defee rek maam ñaaw def na lu rëy loo xam ne tey jii mi ngi joxe exemple ak lu làmb di leen wax ne leen ñaar ñu dëkk war nañ mën a bëre ci jàmm parce que loolu ñoom ñaar ñëpp ay sportif lañ ñooy mayante seen boobu xaalis kon incha allah ñu jox leen rendez-vous le 22 février fii ci Tëngéej di wax waa Rio Events yàlla ñu si yàlla yóbbu ak jàmm ak. di xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.